waaw jërëjëf sama frère nettali wi am na solo bëgg naa itam nga nettalil ma Ousseynou kañ la juddu maanaam kañ la gane àdduna ak itam ay ngëneelam moom Seydina Ousseynou ak frère am Seydina Assane bëgg naa nga nettali ma loolu aussi. jërëjëf yow sama rakk ci laaj bi nga xam ne aussi laaj nga ma ko Seydina Ousseynou nag ak Seydina Assane ñoom ñaar ay mag ak rakk lañ ñoo ngi magante at ki nga xam ne mooy Seydina Assane moom moo mag Seydina Ousseynou Seydina Assane mu ngi juddu ci atum ñetteel ci gàddaay gi Seydina Ousseynou tamit mu ngi juddu ci atum ñeenteel ci gàddaay gi ñoom ñaar nag nekkoon nañ ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen a bëggoon loolu comme ni ma la ko waxee woon ci commencement bi ndax yonent bi bëggoon na leen ba àgg ci bi ñuy nekk tu tànk daan na wax aaye bi nga xam ne sunu borom moo ngi wax ne lenn ci seeni doom fitna la ndax ñoom ñaar daan nañ fekk yonent bi lu bari muy julli ñuy yéeg ci kawam ba yéeg bi ñu yéeg ci kawam sax daan na seenee saaba yi ndax xutba bi yonent bi daan xutba am na bis sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ba noppi di xutba ñoom ñu yéeg ci kawam di bajantu fekk mu guddi lool ànd ak lëndëm waaye ci jamono yooyu benn saaba daal di wax ne teemale na yëbbul seen yaay bi mu waxee loolu asamaan si daal di melax gu am doole lool melax goo xam ne dafa bàyyi ak leer bi continuer mel ni ab làmp ba saaba bi yëbbu leen ci seen yaay soxna Fatima bañ duggee seen néeg yaay la leer gi door a dem loolu bokk ci seeni karaama yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon na leen ba tuddee woon leen ahlul bayti nag boo ko déggee mooy sama waa kër yi ba tax na sak fajar bu daan julli gi daan na jaar néeg soxna Fatima di leen fëgg naan jug leen yéen sama waa kër jug leen yéen sama waa kër moom Ousseynou ak Assane nekkoon ñoo xam ne itam ñu jàmbaare lañ ñoom ñaar itam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génn àdduna fekk ñu nekk ay tutànk làq nañ ngërëmam jamono bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna ñoom làq nañ ngërëm yonent bi gërëm na leen waaye fekk boobu ñu nekk tutànk waaye dañoo jàmbaare woon lool. Seydina Ababakar tamit noonu la fonke woon Seydina Ousseynou ak frère am daan na leen teral fonk leen lépp lu baax mu di leen ko defal waaye ànd ak gërëm leen Seydina Omar itam naka noonu la leen taxaw woon ba Seydina Ousmane ba ci seen papa Seydina Aliyu jafe-jafe bi nag bi nga xamee ne yàlla dogal na am na diggante ki nga xam ne mooy Ousseynou ak Assane seen taxawaay ci bi nga xamee ne yàlla dogal na seen papa doon guerre ak Muawiya bi guerre boobu jeexee ba Muawiya nekk xalifa ginnaaw bi seen papa génnee àdduna njiit gi nga xam ne Muawiya jiite woon na ko ñëwaat na ba ci loxoy Ousseynou ba ci loxoy Assane magam waaye bi mu ñëwee ci loxoy Assane dem na ba coow li bari mu bëgg koo delloowaat ki nga xam ne mooy Muawiya delloowaat ko li nga xam ne mooy nguur gi waaye Ousseynou daal di bañ ndax gis na ne Assane moo ci gën a yey ndax moo gën a mën a teg nit ñi ci yoon waaye Muawiya moom Assane moom ak Ousseynou wuute nañ gis-gis ba taxoon Assane daan na ko wax ne ko su ma la mënoon a tëj ci bërëb ba li may lijjanti ma lijjanti ko de dinaa ko def ci noonu nag Ousseynou bi mu gisee Assane dogu gi mu dogu ci delloowaat nguur gi Muawiya Ousseynou daal di ciy maandu waxu ci dara loolu nag nekkoon na li nga xam ne doxoon na ci diggante Seydina Assane ak Ousseynou ci jamono bi nga xamee ne Muawiya nekk na buur maanaam nekk njiitu jullit yi. Muawiya nag fonkoon na leen lool ñoom ñaar daan na leen teral aussi ñoom ñaar daan nañ ñëw ci Muawiya di leen teral gu am solo fonkoon na leen lool jox leen cër ndax jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey tamit Muawiya daan na def sax at jamono bi nga xamee ni moo ngi nekk njiit ci jullit yi at mu jot daan na génn ñaar téeméeri junne ci jamono boobu jox leen ko. am na bis sax bi mu leen ko joxee dafa wax ne man maay Muawiya doomu Inde kenn warul leen a jox lu toll nii ku dul man bi mu ko waxee tamit foofa Seydina Ousseynou mu daal di tontu daal di ne ko ñun tamit joxoo ko kenn koo xam ne ku ñu gën la maanaam mënoo ko jox kenn ku ñu gën loolu nag doxoon na seen diggante ñoom ñaar mu nekk teraanga joo xam ne doxoon na diggante Muawiya ak Seydina Ousseynou ak Seydina Assane. nañ ci Ibnu Jarir at-Tabari mu wax ne ku ñuy wax Mughira ibnu Soba nekkoon kenn ci saaba yi moom nag dafa nekkoon ab ministre ca Kufa maanaam dafa nekkoon ab jaraaf jamono bi nga xamee ne Muawiya mooy président bi Muawiya moo ko fa faloon mu nekk fa jaraaf waaye moom Mughira ibnu Soba boobu dañ ko jaxase woon ak Muawiya ndax liggéey bi muy liggéey dafa jàppandiwul nekkul liggéey bi gënal Muawiya ba taxoon Muawiya dogu woon ci folli ko moom Mughira nag am bis mu siyaare si Muawiya seet si ko comme moom ministre la mu seet si président bi mu ñëwee dal di koy seet si ba nit ñi wax ko ne ko Muawiya nag dogu na ngir folli la
ngir fal ki nga xam ne mooy Shahid ibnu As biñ ko waxee loolu nag moom Mughira mu daldi ne dinaa wut pexe bi nag mooy dafa fexee dem ci doomu Muawiya maanaam doomu président bi ñu koy wax Yazid ibnu Muawiya bi mu demee ci Yazid daldi ne ko saaba yu mag yi dem nañ kenn desatu fi seeni doom ñoo fi des te seeni doom kenn gënu la ci te kenn gënu la cee nekk jàmbaar te kenn dàqu la cee politique te kenn gënu la cee rafet ab xel ngir téye li nga xam ne mooy lislaam kon lu tee nga déggoo ak sa papa ngir bu xamee ne génn àdduna yow nga wuutu ko maanaam nga nekk chef d'état-major nga wuutu sa papa bu génnee àddina bi mu waxee loolu nag Yazid daal di dem waxtaan ak papaam Muawiya bi mu waxtaan ak papaam papa ji tamit daal di woolu moom Mughira mi nga xam ne moo ko xelal loolu Mughira ne ko waaw man maa ko wax loolu parce que gis naa ne ginnaaw Seydina Ousmane li tuuru ci ay deret dafa bari te xeex ci biir lislaam dafa bari woon loolu yàqu-yàqu yu bari am na fi may ragal sa ginnaaw loolu am léegi lu teye nga jël sa doom ji fal ko ngir boo fi jógee mu wutu la ngir mu nekk làqatukaay ci nit ñëpp di daw di làqatu ci moom mu aar lislaam bi loolu lu mën a nekk la te it bu boobaa ki nga xam ne mooy Ibnu Siyad dana la mën a féetee ca fa nga xam ne mooy Basra man ni tamit dinaa la mën a féetee ca fa nga xam ne mooy Koofa su boobaa ñu woo nit ñi ngir ñu jaayante ak moom boo fi jógee moom mu wutu la bi mu waxee loolu nag Muawiya xam nga nit ak bëgg-bëggam rek ak doomam dañoo jege Muawiya daal di d'accord ci loolu insisté wul sax fa mu ko waxee fa la ko daal di waxee ne ko yow mën ngaa delluwaat Koofa ngir nga commencé yëngutu ci mbir moomu ba xam nit ñi danañ jaayante ak yow wala déet te ba muy wax loolu nag dara taxul mu wax ko lu dul ngir bëgg ak palam gën a dëgër comme dañ koy folli moo tax mu wutoon pexe ngir mën a delluwaat ci garaat bi nga xam ne moom lañ ko faloon mooy mu nekk ministre ca Koofa moom mi nga xam ne mooy Mughira ibnu Soxba ci noonu Muawiya daal di bind leetar daal di ko yónnee ci Abdullahi ibnu Omar daal di koy jox téeméeri junne ci noonu mu daal di bind leetar yónnee ko ci ki nga xam ne mooy Abdurahman ibnu Abubakar te muy taawu Abubakar moom itam mu jox ko téeméeri junne mu yónnee ci Abdullahi ibnu Zubayri jox ko moom itam téeméeri junne Abdullahi ibnu Omar nag moom wax nañ ne bi xaalis bi agsee ci moom bi ko gaa yi waxee li nga xam ne mooy Muawiya dafa bëgg bu fi jógee doomam wutu ko Yazid ngir ñu jaayante ak moom Abdullahi ibnu Omar dafa daal di bañ ne Muawiya li mu bëgg mooy dafa bëgg ma jaayee ko sama diina prix bu yomb loolu moom duma ko nangu. ci atum ñeent fukk ak juróom-ñeent ci gàddaay gi ci la Muawiya daal di bind leetar ki nga xam ne mais Marwan ibnu Akam nag moo nekkoon ministre ca Madina maanaam jamono yooyu moo nekkoon jaraaf ca Madina bi mu ko bindee leetar daal di koy wax ci biir leetar bi ne ko man day mag laa te samay at aussi bari na damay ragal ëllëg ma jugee fi te bàyyiwuma fi kenn ku ma wuutu ak jiwoo daal di am ci lislaam loolu lay ragal te loolu lay daw moo tax maa ngi sàkku ci yow nga woo waa Madina ngir xamal leen ne dama fee bëgg a teg koo xam ne moom mooy wuutu ëllëg su ma fi jugee bi leetar bi ñëwee ci Marwan tam daal di dajale waa Madina ci atum ñeent fukk ak juróom-ñeent ci gàddaay gi wax leen xabaar boobu ne leen amirul mu'minin maanaam njiitu jullit yi di président bi moo yónnee leetar bi nee na dafa bëgg mu teg fi koo xam ne moo koy wuutu su fi jógee ngir diina ji mën a taxaw benn gàllankoor bañ fee am ndax loo gis rek faaw mu am njiit rawatina lislaam bi waxee loolu ñëpp daal di rafetlu loolu daal di koy nangu ne ko ñun pare nañ ngir loolu tey tamit bëgg nañ mbir moomu noonu mu nekk mbir moo xam ne da koy bañ a yéexee da koy gaawe daal ngir ñëpp mën a xam kan la fiy teg ngir nit ñi mën koo topp ngir diine ji lépp mën a tegu ci yoon. ci noonu Marwan daal di bind leetar boobu moom itam daal di koy yónnee ki nga xam ne mooy Muawiya ngir xamal ko tontu bi nga xam ne waa Madina tontu nañ ko. ci atum juróom fukk nag ci gàddaay gi ci la Muawiya daal di dajale waa Saam ngir ñu jaayante ak ki nga xam ne mooy doomam ngir bu fi jógee mu wuutu ko waa Saam yëpp daal di d'accord ngir jaayante ak moom ndax moom foofu la nekkoon di Saam. ci jamono yooyu nag ci at moomu ci la Muawiya daal di bindaat beneen leetar yónnee ko ki nga xam ne mooy Marwan ibnu Akam te mooy ministre ca fa nga xam ne mooy Madina bi leetar bi daal di ñëwee ci moom Marwan itam daal di gis ne ki nga xam ne mooy Muawiya li mu bind ci leetar bi mooy waa Madina yëpp jaayante ak doomam ngir bu fi wutoo bu fi jógee mu wutu ko ci noonu nag Marwan daal di dajale waa Madina yëpp ak kilifa yi nga xam ne ñooy doomu saaba yi te nit ñi topp leen ba mu leen dajalee mu wax leen na leen la ma leen doon wax daaw
muy yëbbante bu bàyyeewoo ko woon ci kilifa gu mag ga loolu daal dina koy confirmer ren ndax dogu na ci ngir ngeen jaayante ak ki nga xam ne mooy Yasid di doomam ngir bu fi jógee moom mu wutu ko daal di nekk kilifay jullit yi te loolu Muawiya def mooy aaday ki nga xam ne mooy Abubakar ak Omar. bi Marwan waxee loolu ki nga xam ne mooy Abdurahman ibnu Abubakar di taawu Seydina Abubakar daal di koy tontu ne ko yow juum nga ni nga wax demeewul noonu ndax Abubakar ak Omar loolu du seen aada ñoom ñaar defeewuñ noonu loolu kay aaday perse yi la ak nasraan yi maanaam Kisra ak Faysar. bi mu waxee loolu nag moom itam daal di bañ nga d'accord ak Muawiya ci décision boobu nga xam ne jël na ko. ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou moom itam di doomu Seydina Aliyu daal di bañ a d'accord nanguwul. ki nga xam ne mooy Abdurahman ibnu Zubayr moom itam daal di bañ. ki nga xam ne mooy Abdurahman ibnu Abubakar ginnaaw bu mu bañee Abdullahi ibnu Omar daal di bañ doomu magi saaba yépp daal di bañ. Marwan daal di bind leetar moom itam daal di koy yónnee ki nga xam ne mooy Muawiya daal di koy xamal loolu. ci atum juróom fukk ak benn ci gàddaay gi bi nga xamee ne Muawiya ñëw na Màkka ngir aji bi mu ñëwee ba def ajam ba noppi daal di bind leetar yónnee ko ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Omar daal di koy wattandikuloo li nga xam ne mooy xaajale jullit yi maanaam féewale jullit yi daal di koy sant mu benn le jullit yi moo gën mu leen di féewale. ci noonu Abdullahi ibnu Omar daal di koy bind leetar tontu ko ne ko da nga xam ne ay xalifa jiitu woon nañ leen fi te xalifa yooyu dañoo am ay doom te sa doom gënul seeni doom kon duñu ànd ak yow mukk ci ngay jël sa doom di ko teg sunu kaw kon xolaatal bu baax li ngay def. ci noonu Muawiya daal di woolu ki nga xam ne mooy Abdurahman ibnu Abubakar di taawu Abubakar bi Abdurahman ñëwee mu daal di koy laaj waaye bi mu commencé wax ak moom Abdurahman daal di koy dagg maanaam daal di dagg wax ji daal di koy dogaale ne ko li ngay wax nii de duma ci mus a ànd ak yow benn da ngay jël mbir mi nga teg ko ci suuf nga wutaat beneen xalaat bu bokkul ak teg fi sa doom wala boog soo mënul loolu nga def ko nga li nga bëgg a def nga def ko mu nekk ab ŋàññi ci yow waaye ak ŋàññi ci jullit yi maanaam nekk ab xas daal ci jullit yi. bi mu waxee loolu nag daal di jug rek daal di dem toogul sax di fa xaar ci noonu Muawiya daal di xool ko ba mu yàgg daal di ñaan sunu borom ne yàlla nga ma fegal ci kii nii ci num la soobee maanaam yàlla nga ma fegal ci aw loram ci num la soobee ne wax nañ ne tegaatuñ ci ay fan rek ki nga xam ne mooy Abdurahman ibnu Abubakar daal di génn àdduna daal di wàcc liggéey. ci noonu mu daal di woolu ki nga xam ne mooy Abdullahi ibnu Zubayr bi ko Muawiya wooloo mu ñëw mook mbooloo mi àndal bi mu ñëwee mu ne ko yow moom da ngaa mel ni ab njàppaan maanaam ak till goo xam ne da ngay dugg ci pax moo dugg génnaat fi duggaat ci beneen pax gaa yi luñ dugg yaa leen ci dugal daal di koy wax ne ko léegi yow lan mooy sa xalaat ci décision bi nga xam ne jël naa ko ba nga bañ ko. mu daal di koy tontu ne ko da ngay tànn ci benn ci ñett yi ma lay bëgg a wax da ngay def ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon wala nga def ni Abubakar defoon wala nga def ni Omar defoon. Muawiya daal di koy laaj ne ko ñoom nan lañ defoon mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi fi bàyyeekoo bàyyiwu fi kenn ku ko wuutu jullit yi ñoo xool ba Abubakar doy leen ñu daal di koy tànn mu nekk seen jiit. Muawiya daal di koy tontu ne ko man bàyyiwuma fi ku mel ni Abubakar mu ne ko kon da ngay def ni Seydina Abubakar defoon. ndax moom bi mu fiy jógee dafa tànn kenn ci waa Xuraysi koo xam ne sori na ko loolu ci ak mbokk maanaam bokkul ak moom dara maanaam ab jàmbur la ci moom mu daal di koy tabbu def ko njiit ngir bu fi jógee waaye jëlul doomam rek daal di ko fiy teg. wala itam bu la neexee nga def ni Seydina Omar defoon ndax moom bi mu fiy jógee dafa tànnoon juróom benn nit ci waa Xuraysi daal di wax ne bu ngeen di tànn njiit tànn leen ko ci juróom benn yi xool leen ci ku leen ci doy ngeen tànn ko ëllëg su ma demee ci suñu borom bu ma laajee dinaa xam li ma koy tontu. bi mu waxee loolu ba àggal Muawiya daal di koy tontu ne ko yow lii rek nga ma war a tontu daal amoo leen la ma war a tontu lu dul lii mu ne ko lii rek laa amoon lu ma lay tontu. Muawiya daal di gestu ñi ci des daal di leen laaj ñu ne ko waaw moom li mu wax rek lañ wax ci noonu nag Muawiya daal di wax ak ñoom nag ne leen kilifa bu la avertiré wax ak yow da ngay fonk avertissement bi mu la avertir parce que man yàgg naa leen moytuloo yàgg naa leen wax te lu may dugg damay waxtaan ak yéen. waaye seetlu naa ne saa bu may wax ak yéen ci kanamu mbooloo mi ngeen di ma wàññi di ma weddi ci kanamu mbooloo mi léegi nag sës naa te itamit nit dafa war a aar boppam te maa ngi jug ngir wax ay kàddu yoo xam ne su ma ko waxee ku ci teg benn baat ci kanamu mbooloo mi moo xam baatub yokku la wala baatub wàññi baatub dëggal wala baatub weddi sa bakkan a ngi ci xottu gerte
te nit dafa war a aar bakkanam. ci noonu nag mu daal di sant ki nga xam ne muy njiitu armée bi ne ko mbooloo mi toog nii kilifa yi toog nii ku nekk ci ñoom na nga indi ñaari soldaar mu sëm ko yor jaasi su may wax ku ci tontu ab kàddu rek dagg leen boppam. ci noonu nag Muawiya daal di yéeg ci kanamu minbar bi daal di xutba daal di ne yéen mbooloo mi maa ngi leen sant di leen gërëm di leen xamal ne dëppoo naa ak ñi nga xam ne ñi ngeen gis nii ñooy kilifa yi gën a am solo ci lislaam ndax ñooy doomu magi saaba yi te it dëppoo naa ak ñoom ci su ma fi jógee ëllëg ñu jaayante ak sama doom Yasid mu nekk seen njiit kon nag yéen ñëpp jaayante leen. bi mu waxee loolu mbooloo mi yëpp daal di jaayante te fekk ne mbooloo mi ñoom ci ñee lañ amoon yaakaar ngir jaayante ak ñoom muy kilifa yi nga xam ne ñooy doomu magi saaba yi. ci noonu Muawiya nag daal di wàcc ci minbar bi daal di waraat ci aw waruwaayam ngir dellu fi nga xam ne mooy Madina. bi mu demee Madina ci noonu mbooloo mi daal di dogaale ñi nga xam ne ñooy magi saaba yi nee nañ yéen a waxoon du ngeen jaayante ñu ñëpp ci yéen lañ wëri woon ngir kuñ ci fal ñu ànd ak yow waaye ngeen seetaan Muawiya def lim def te yéen a waxoon ne du ngeen jaayante. ñoom ñu daal di waat ne ñun de mosuñoo ànd ak Muawiya moom daf ñoo menacé daal du ñu xamal ne bu ngeen tontoo dañ leen rey looloo waral ñu nangu ko. ci noonu la waa Madina gépp daal di jaayante ci forcé Muawiya daal di delluwaat fa nga xam ne mooy Saam.